Jaay Prek dëkk bi tàkk na lii nañ si jot dëkk bi tàkk na jëppee li ñoo ko gisandoo waa dëkk bi tàkk na lii nañ si jot dëkk bi tàkk na jëppee li ñoo ko gisandoo waa dëkk bi tàkk na lii nañ si jot dëkk bi tàkk na jëppee li ñoo ko gisandoo waa dëkk bi tàkk na lii nañ si jot dëkk bi tàkk na jëppee li ñoo ko gisandoo waa dëkk bi tàkk na waxambaane yu bëri soppeeku ba yar ci ko mala jël agressé def ko seen liggéey ngeen mën ci faj seeni soxla ku ci solo ba jekk nga foog damay waaja réer nga boo ko palpee fekk ci moom dul xaaf kon bopp mbaa andi sag bi andi sag bi wuy sama ndey sag amul dara wuy te sag bi te ko sa mbag mel ni amul dara ngeen dosé si tal bi alors que y a rien dedans regarde sag bi amul dara nga fi nekk si tal bi bandi alors que y a rien xoolal fi dafa am daal sag bi li nga wuti allo lii bii xool gis nu mel li ma sa ko lii xoolal bouton bi non mais allo quoi li ma sa ko lii li ma sa kóol kóol bi ngay wuyoo li ma sa kóol xoolal bati nu mel yaa ñàkk la stop agresseur liggéeyu agresseur du yëfu góor daan sa doole gën a wóor liggéeyu agresseur du yëfu góor daan sa doole gën a wóor liggéeyu agresseur du yëfu góor daan sa doole gën a wóor liggéeyu agresseur du yëfu góor daan sa doole gën a wóor dëkk bi tàkk na li nañ si jot dëkk bi tàkk na jëppee li ñoo ko gisandoo waa dëkk bi tàkk na li nañ si jot dëkk bi tàkk na jëppee li ñoo ko gisandoo waa mais booy yow sa période bi nice na de. non grand wuy ma retour bi xoolal moo dàq. Recto Verso ni des mu yori ba muy buubu li fi du naas moom tuubu ku ko fi bañ rek suuxlu new element yeneen phénomène façon jàppaloo Recto Verso ñu fan si di waree ni muslim si kaaba bala du rhymes du flow fuñ la fete sa naba bala du rhymes kese jam nga des sa film style bi yaaba bala yow ni nga sa baaba la fal saw saaba bala du neen leer fépp ne gaa yi la am fit même ba si mystique leer na la gaa yi la ñoo sit af nga ma doo ñeme waat ni jollof dina ami baat si international leer na la fiis gaa yi la